Connected is as a good day. Hey, connected is as a good day. Hey. Ok les gars, voilà bien sûr, merci à les fonds de Slam Young Boss, côté Xumo, content carrément, ñoom Chipé, ñoom Tabar, mes amis, MC Rosso, di content carrément, Tal Mustafa, content aussi, équipe logistique, de l'intérieur carrément, content ñoom, ça c'est rap, le showtime les gars, avec 77 354 29 55. mu taxabal dugal leen ci bax ex di kike ok mi ngi baax ba nga foog ne ñun géwél leen ci wax lu reer dafa jot dama xiif MCs mel ni gaynde bu añee woon gi nax ligi rab bi dafa rax mbalax grosse kees la ñu rey teg ci gi tax gin gi ndax da nga yeew fekk ma fi ni nga jug bee teel ku jàpp sa bopp du jàpp sa xel dina bee xool dañu bindek teel ibi dafa mën a rab loolu du bee teel bu ton bi du jëriñ bu fekkee sa menuisier bi si bopp koñ bi moo koy daaj jàppal ci yàlla te bàyyi sa MCs bi si baxu dus bi ndax foofu la xaaj jaaykatu crème bi du jaaykatu crack ñu laar du ànd ak crack précision du ma def en vrac kon 4-4-44 ñu def crack plan du tuuti comme bis saw leen ni moo du pompis wala pousse leen ni moo du pousse jël seen couronne bi jébbal ko Miss Sénégal ndax fii gisuma fi MC mën rap dëgg mooy fay sama carrière sur lu leer ñeeme ko ñu dem ci xale muy leer comme centenaire conteneur xeli riimi si ay sineer saga sama noon kon sanguinaire sandi xeer gën a soxor sa wujju meer Elle s'appelle Eva Crazy. Rap Jollof Showtime. différence bi ngay gis si ñàkk sama combat dikkaat na di la yee indi ruxu rap bi seen gembe ñaax ma woyee ba noppi passe de mic ci ngi wàcce baar yi ci midnight ma rap soppi seen gembe mat comme ñetti tere defal leen ci night original ci mon temps maa ngi nii dugg di kay defal leen ci ñeex comme jago sama xeex du jeex guerre du neex may cuub seen drapeau yu weex bisaab mu xonk cooy mel ni bisaab rouge mënu nekk danger ci man dama juddu di jéggi ay miin ñu def ko ay pas de danse Casamance ci biir bi ci beneen timing nii taat ba yegg si rap rek taat ka ñu yegg si saaga ci Dunia FM. It's hot in here. Accroche-toi, c'est DJ platine. Tous, yow ñii duñu tous, ñii duñu tous. ñii wax la ñu mën a seen son amul hit nekk duñu defe tous. jógee sa lamb jey bàkku gën ngay dem di tous, yow ñii duñu tous. Merci à Eva Crazy. On enchaîne directement avec Idisco encore. Avec ce bon peinture tous. Merci à Kra, Café qui bangi contact ñom bu baax baax di côté de Ndiangue Plateau. Cheikh Omar Cité Ndiangue Maguette, merci à les grands bailey. Wandomba Alarba King du les grands. di fo ku la laaj ku mu doon nekk maay disco sama xel gën a set biir teg disco ñu la laaj ay it ngay teg disco foo fekk ku la aajee ko mën jàkkaarloog pee naan dëbee ko mën ku ma dakarab gaa seen gisuma ko man bu dee talent ngay wër ko may dëg tan may na la biir na la def ci it nga doog di dóor seen njëriñ bëriwul mais yaa ngi ceegoon yoolu suul dégg naa dañu man mais nga ma ji fay na laa gis suul big yaa ngi may daal mais man du mu tëgg ndax dama ko tur yaa ni gën a dus ñii wax la ñu mën a seen son amul it nekk duñu defe tuus jógee sa lamb jey bàkku gën ngay dem di tous yow ñii duñu tous ñii duñu tous ñii wax la ñu mën a seen son amul it nekk duñu defe tous jógee sa lamb jey bàkku gën ngay dem di tous yow ñii duñu tous nee naa la duñu tous ku ko weddi si ñoom dañ ma seen rek tiit niveau bee di si ñoom bii kanam na ko xàmmee benn si yoon ndax dina jafe gis ay samedi ci ngoor xelu bu ki la may ñu jaaxase ko ndax lyrics c'est 10 day tàkk. Merci à Yannick Design. duñu gëm seen niveau dafa low ma takk jaaj ji yéeg ci may la vibes flow yi gën a doogati bu ma jëlatee maa ngi na nga jeges ku mel ni man bi lay doot ko gisati lii dafa fees ne ko xaaju fi xoolo fa mu ngi tur ne ko ci biti ñàkk pexe moo fi dëj mais xam naa dëgg man du ma nit ko fi boo dégg disco foo nekk na nga jege ne ko ram say doob mini maa lekk rek mu ni à ton choix loo bëgg mi ngi tege hôtel 5 étoiles mën fekk du ma jege am the best in the game ku ma suuru laa gisul te maa bi di ju foo ni nga siisul bii san du ko pesé naan diisul moo raw garab ñu naan tey disul may na la bii na la def ci it nga doog di seen njëriñ bëriwul mais yaa ngi di jeegoon yoolu suul
mais que ma ji fay na laa gis big yaa ngi may daal mais man dama dugg ndax dama ko tuus yaa ngi nekk ñii wax la ñu mën a seen son amul yi nekk duñu nekk tuus jógee sa lamb jay bàpp kër ngay dem di tuus tuus yow ñii duñu tuus ay ñii duñu tuus ñii wax la ñu mën a seen son amul yi nekk duñu nekk tuus jógee sa lamb jay bàpp kër ngay dem It's a big disco touche nation avec Las Melo. Las Melo. Direct du thème. Direct du thème, nigga. Hey, da nga doon sikki sàkk ndax naa ko def ma ñëw sukki saaf leen boxam fi son yu fii lakk yëpp jàppal maa ko def because xel bi daa ñor boxam ma rabaguma ba tey damay tàngalu mais fi mu toll maa leen Merci à Mohamed Mohamed Thiabar Mohamed Sankara sama waa ji maa ngi lay bëggee carrément bii bi ci sama garab ngay tàgg sama waa ji maa ngi lay kontaane sama waa ji maa ngi lay bëggee sama waa ji maa ngi lay xàppee man kan mooy seen brak maay def li ngeen di def en bi Kana Thiabar met Kana Thiabar ay Kana kese ñoo fa ne ay Kana ay met Kana ay big Kana ay yang Kana ay Kana kër Kana yow sama man naa la sama saxaar xajul ci booy ku ñu jey ba nga dugg di nga joomi nay leer fi ca king bi man lay dooni seen niveau game panaa ko booy ree damay dem su ma déggee ko ne waa daga non kontaan ci ñoom carrément Ndeye Fatou Mbodj nama naa la ndax ci mine bi am na jet li bari ñëw ñu foog damay agressé volcanique da ngay agressé wut naa peel balaa may teew toog di xaar ko pig di ma agressé du rap rek mission dama agandi waa ligne bi nañ ma xaar tuuti rek nañ ma xaar tuuti rek même bu dee 5 minutes dinaa ci jël benn auditeur wala deux booy li ngeen télé wét naa rotation ci seen télé seen game na ngeen ma koo santalee du yàgg ma joxaat leen beneen délai maa ngi nii wax ma soo gisee keneen soobee ñuuloon ma ñëw seppi leen mënumaa ñàkk ne suukar ci lem indiscutable seet leen feneen ey xaaral ma noppi te bàyyi bit bi di réeko seen texte yee rap jot na nag ngeen fi réeko ah yéen a ma doon laaj moo tax ma ñëw def les champions follow up 2023 dëgga indi waale meew bi ngeen jar Las Melo champion follow up 2022-2023 il s'appelle Las Melo from Wallo side Lange from Tomba side Lange Jibril et Fabida ba yaa ngi cool nekk waan Domba ba ñëpp ñi ngi am jàmm ba gaay yi foofu ñëpp ñi ngi am tawfeex ba seen xol yi dëgërul ñi ngi koy oyofal muy feex xol bu feex daa baax ci nit dara du doon kaa ci yow lépp da nga koy gérer merci à les femmes travailleuses de la CCS Koumba Diop Ndeye Diop merci à Aminata Diallo direction ressources humaines ma wax ko happy birthday to you my brother Ametal Diop par anticipation ñu souhaite le big birthday di la ñaanal longue vie prospérité santé bu sakkan ak bonheur yu bari waay nga ciy bég di bég bégaaleel say am di jàmm ñëpp bég Ametal Diop CSS Ametal Radio d'Union Amet Wallo ñu lay souhaiter big birthday le rap est dans le sang comedy show Fly est dans mon cœur, mon équipe pro passe pour faire la pub télévision t'inquiète c'est moi l'équipe qui est le micro tu le micro laisse le don se faire quelques diplômes oh yeah oh yeah saw si ten bi root si xel li ma dëgër bopp tax seen bos xel li fexe nga ba jub Seleman John du côté de Ndiangué merci à Mau John Ndaraw Diop Mbaye Assa Diagne Ndiangué Lemine Ndiane sama waa ji et Madame Diop aussi les mots dans ma tête s'emmêlent on n'a jamais fait la guerre je te fous la paix petit bébé sans père et mon le rap mon frère c'est le goût du son Mbaye Ndiéré Maswad depuis Ndiangué le grand Moustapha Bo wallo wallo wala tu dawlin ku ko bañ dee xajal ma géew gi ceeb la ñuy bay solo le costume dang ma doon xet ma doon sa jëwrin kay ñu dem ndeer mu wala ji guy doomu DG barak du tuuti ndoom bu jub am cosaan Dakar gi jàmm gën
waay commerce sa xol fii bëggoo ma rap may fanaan sa xol bi commerce sa xol fii juddoo si guerre kon tuxal kano fils commerce sa xol fii sa xol di rey may faxas sa ay biis commerce sa xol fii xasan sa xel gën sakkan sa ay duul commerce sa xol fii abi bebi abu fel bi gaskan er bu dee bi abi yeewu baskan pay bi teewul ñor di gur du kattan foog sa heure bi xamoo heure bi jot sax sa heure bi sax sa day sax ba may comp jël ma PV WhatsApp da ngeen sonn nit ñi xonta ay tan bro hi guddi guddi pikin ngeen di caw ni picc yi évidemment MSC ni seen biir dama produit seen fit dundu ganaar ngeen may ñor di et puis man may gaynde seen biir kumar na naan paat seen di bay tiir sama neem dafa fiir sinon ça va l'ange I the vibe Empire Dance. Ok, voilà bien sûr, merci l'ange de Ndombo. Xeetu jëmm maa ngi lay bëggee bro. Xeetu jëmm ji. Xeetu jëmm ji. Di encourager les candidats. ñi nga xam ni ñooy def baax ñu leen di encourager bu baax a baax. ànd ak ñoom gunge leen. Thierno Niafam signé MC Ben boy non. Ça c'est man all the time DJ Belifa, l'homme de tous les temps. On jaafam on non fo ku ci nekk am nga li la mën a wax na nga jàpp ci li dëgg dina aar ko ci dëgg bi na ma da wala Nuru Jubale Kelawa sama tur dëgg mooy Ousmane Ndiaye su ma xamul mën nga ne MC Ben fépp fu ma tëll ñu ne dafa bari fam kick dem mooy MC Ben hip hop laa judu waale feebar laa damay walle maa man sa bay waaye yenn saa ngay naxa sale dangay naxa sale maa man sa bay waaye yenn saa nga naxa sale yow dangay naxa sale maa man sa bay waaye yow mi dangay naxa sale MC Ben moom dafa mën a rap Papu market bi ak nitam ak ñoo yaa nga xam ne dafa mën a rap Papu market bi ak nitam MC Ben moom dafa mën a rap Papu market bi ak nitam ak ñoo yaa nga xam ne dafa mën a rap Papu market bi ak nitam ten yoon jaafa on on top ten yoon jaafa on on top ten yoon jaafa moo lay jubalel ten yoon jaafa on on top ten yoon jaafa jaafa ten yoon jaafa ten yoon jaafa ten yoon jaafa moo lay jubalel ten yoon jaafa aha dama gént big rapperu gal seeni ñëpp jébbalu si naan yaay suñu yaakaar tey ëllëg te waaye nooree ni génn ñu si dama yàgg jiñ dama ndax dama xiif dama jaay fukk jaay indi bénéfice tega ca diin ni ceno jalo ak malaxi sacrifice sa MC ndax dama xiif lu ma gën a màgg gën a bëri ennemi pusal fii ma rey ñii bëgg xade fii képp commande te nekk si boppam di pare seen dee ngeen fañu dafa fay ñii newoon sama ginnaaw di ñoo di ñooy king bi ñi ñabisal mo ay ñaati dañu ñoo ma fi xeex bu rek ma fay fan nañ na yàlla ma fal yow rey te ennemi raba gën jëmbandi mi baa ñu wax jëppandi mi soppi leen sama mel ni fokk fokkati maa ci oo bi dama da loxoti ne bis ki tey mënu mën a bëgg fi déggati yow dangay naxa sale maa man sa bay waaye yow mi dangay naxa sale MC Ben moom dafa mën a rap Papu market bi ak nitam ak ñoo yaa nga xam ne dafa mën a rap Papu market bi ak nitam MC Ben moom dafa mën a rap Papu market bi ak nitam ak ñoo yaa nga xam ne dafa mën a rap Papu market bi ak nitam ten yoon jaafa on non top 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 ten yoon jaafa ten yoon jaafa ten yoon jaafa ten yoon jaafa moo day jublel ten yoon jaafa ok MC Ben mi ngi noonu ne boy noonu voilà bien sûr ci track boobu mu tuddee ko Thierno Diafam merci à tous les fans de MC Ben MC Run di ko bëggee carrément moom itamit mi ngi gàddal xut actuellement déglu émission rap jële Showtime kontaan ci ma brother Dop Kill di leen jaajëfal sos ni actuellement ñoom tamit ñi ngi fële ca baax ah bëgg leen sax su ne 400 logements aussi ñi fa nekk di ko faire rap jële Showtime yow di leen bëggee kontaane leen macha allah. ñenn laaj ni ku dàkk ji sàcc ci doo leen yem doo samp sa tànk si banque si noo looy lekk ñoo lekk xaalis su rab bi sa rab bi xoos na si ñoom lay yéey ñaaw nga sa doom bi gi ñoo lay nekk sànni di xeer bi si ñoom lay yem saagante ndey bi si ñoom lay. mangoo ko voilà donc ci loolu leen nekk. yéen a ngi kus mbaa yegg ngeen ñoom la ni kus mbaa day ngeen. Karabarik moo ko composé ànd ceeg Samba Posi. dee di bëgg tàgg di dëgg wet ni nit ku dee ci pandémie di ko. en bilu. nga ne mii da ngeen tekki mii du feeñ ci kanam yi.
xotal ma fépp ñu yooleel leen xajal ma fecc fi yooleel leen seen xolay métti si loole Dip Doundou gis ci biir man de man sa loole la comment tu vas wax ma yow si lan nga ne ñun de ñu si buula la yéen nag si loole ne si loole ne ah si loole ne kulu keke si loole si loole ne loole ne yéen si jàmm si loole ne loole ne yéen si jàmm si loole ne ba jàmm ngeen nam si loole ne kulu keke nekkur lu mu del na ànd cool tey dënnu si loola ne falaa leen fekk man di ngeen ma gën a jox gëdd ci simili man laa leen may mag bu mu ci fëgg mu këpp duma tere fàtti ci revetour man la mbay fataw ay def comme bang di càpp sa poupée yeneen gaa yi copié na leen ñu rang te daggati tikke xolo kara bu songa loolu rewande bi laa bëgg a wane xale laa ka sa concert yi may fay laay jëndee goûté xoolal bu dee rewande peru dara voilà bien sûr ci loola ne yéen ci jàmm kontaan ci carrément Magat Raki Kombis ñu ngi Rosso Mauritanie Escale ay soda ci loo nekk ci loo ne ba yaa ngi ci jàmm kontaan na la bu baax a baax ok les gars voilà bien sûr émission bi jeex na di jéglu baax a baax auditeurs yi nga xam ni déjà ñoom jotuñu leen jël ci émission bi te ñu bëggoon dugg participer ci biir émission bi noonu la Rap Diallo Showtime na ngeen koy xaar samedi 19h 21h mercredi 22h dinañ commencer léegi ak ay invités voilà bien sûr di jéglu baax ñi ne ci ligne bi di insister pour dugg waaw mais dañuy insister quoi te bu allo sur la ligne. allo maam. oui. ça va naka. waaw dama xam ne yow la rek moo tax ma jël la sax ba léegi gaa ngi woote ba jëluma kenn mais yow moom foog ma jël la quoi. waaw gis nga paa bi de moom gis nga de. mais wala boog. mais naka ma yaa ngi cool. jaar ak magal. naka waa Gale. ça va tout nice. ba ñëpp ngi ci jàmm. lépp nice maam Alpha. naka foofu jàmm gën sànq rek maa ngi lay nuyu. di nuyu aussi Laye Couture ak Maman Oli. dégg la maa ngi lay sooy sànq ba ngay commencé maa ngi lay dégg. oui Maman Oli aussi vraiment nama naa ko trop sama yaay jooju. ak Laye Couture vraiment. Laye Couture vraiment maa ngi leen di bëggee ak waa Fass Baye Jamil yëpp nag. dëgg la dafa leer maam. mais maa ngi lay kontaanee bu baax. non naka yaa ngi am jàmm de. waa nice maa ngi ci jàmm way. jaar bu wér. walaay kontaan ci yow bu baax a baax. depuis 23h ba léegi maa lay dégg. merci vraiment merci xam naa loolu. këndëng yi. xam naa ne këndëng yi mooy jàpp ñëpp. dégg nga de gis nga de. këndëng yi mooy dajji ñëpp. jaar ak magal bu wér. waaye nag mbégte rek. waaw d'accord dafa leer. à la troisième mandat mbégte rek. gis nga de waaw tey gis nga de. maam Alpha. jaajëfate. joxal ma ko Aliou Mbaye. naa def. boobu laa nam ma. Ok, merci beaucoup. Ciao, bye bye. Ok, merci, Pape Malick. Voilà donc, Pape Malick, dit contacter même carrément. Dit que big machallah, bien sûr. Contacter tous nos auditeurs. Dylan Djadjafal Sassoune. Raoutez aussi les fonds de DJ Belifa. Voilà, bien sûr. Dylan contacter Sassoune. Nous partout, ñu ngi partout fans belifa ñu ngi partout voilà bien sûr di contact ñoom carrément ñu ngi may woo Thiès gars yi ñu ngi woote partout voilà bien sûr di wane seen mbégte mais juste rek ñu ngi ci waajtaayu 7e édition festival dalal jàmm ci Richard Toll je pense que ni le 5 décembre la bay le 10 ñu waajal ko bare na lu ci xew aussi bare na lu ci xew je pense que ni temps yi wàllu events fan yëpp ñu ngi def ay réunion yi nga xam ne ay huis clos lay doon mais dinañ amal benn réunion générale bi nga xam ne aussi dinañ ko def ak les membres de wàllu events ñëpp dinañ teew voilà bien sûr ñu gën a yaatal nekk ci liggéey bi quoi mais inchallah rendez-vous le 8 concert plein air lañ leen may gratuitement je pense que ni pour rapport yi ñëw wane seen talent mais am na lu ñuy waajal lancement festival bi aussi day am lancement festival bi ak Jobal Art dina am fan yi rek du yàgg ñu tegal leen benn show bi nga xam ne show la ak Jobal Art mais entrée fay lay doon entrée fay dugg fay mais fay bi nag du weesu 500 wala 1000 francs voilà bien sûr gars yi comprendre que noonu bëgg gars yi def seen participation ci li nga xam ne mooy lancement festival dalal jàmm ci Richard Toll ok les gars bëgg leen saa su ne jàmm xel jàmm bët jàmm tànk jàmm yaram jàmm mbokk ñu
di ko dox di ko wax di ko jëfe sas ne jàmm ci kër yi jàmm ci mbokk jàmm ci ànd bi jàmm ci nekk ne jàmm bi rek bi daal tur ko ci réew mi sunu gaal voilà donc bëggante fongate ay nit loolu ñu yëgee ñi mën a ànd rek nañu ànd c'est ça loolu mooy àdduna voilà donc waaye ku nekk rek macha allah voilà donc nañ koy ñaanal jàmm ak mbégteeg bànneex saa su nekk mu ciy dund rek nekk ci maanaam gëm sa bopp rek mu am solo ci àdduna gëm sa bopp jaamu yàlla liggéey jaamu yàlla waaw fonk ko way jur yi c'est ça ku la mag aussi nga jox ko cër loolu aussi da ci am solo ku la mag dañ ne ku la mag ëpp lay sagar waaw chaque jour nañuy jox ku la mag da nga koy jox cër nga jox ko respect total voilà donc le respect together ku nekk aussi fexe maanaam respect bi nga yore nga partagé ko ak sa morom voilà donc tout le temps parce que nit dinay bàyyi lu bëri fekk dafa am lu tax waaw dafa am lu tax loolu nag koo comprendre da nga yaakaar ne yaa ngi ci fekk nekkoo ci noonu rek la ñu jàppante yëgante dund ci jàmm nekk ci jàmm ñëpp nekk si jàmm salaamatan daa iman rendez-vous émission Ndenkaane lundi 14h 16h mardi 14h 16h mercredi 14h 16h émission Ndenkaane ñëwaat na semaine bi nag dañ demoon congé émission Ndenkaane waaw mais dinañ ñëw lundi incha allah démarre ak yéen wax ci actualité yi indi leen faits divers yi tegal leen ay waxtaan yu am doole Oustaz Brahim Mbodj aussi mi ngi naan ma moom vendredi bi dina tàmbali ah Oustaz man dañu la namoon ci rajo bi vraiment Oustaz Brahim mi ngi may woo tout à l'heure naan ma dina ñëw vendredi kon les fonds de Oustaz Ibrahima Mbodj nañ ko xaar Oustaz Daouda Diallo tamit nee na dina ñëw jeudi 21h Ousmane Fall nee na dina ñëw mardi 19h émission naar yi Amadou Bàcci Sarr nee na dina ñëw les jeudi ànd ak yéen Bab Mohaji nee na ma dina ñëw voilà donc Abdourahim Baro ak Abou Bari nee na dina ñëw les mardi kan Sista Aïcha Tambra moom mi ngi démarré waaw moom démarré na ok Sista Aïcha Tambra mi ngi ñëw ci matinal yi mi ngi ànd ak ñoom les matinales voilà donc di leen jox de 9h de 10h à 12h muy seen émission spéciale matinale yi mu leen di jox mooy yoor jàpp njolloor ak Sista Aïcha la diva Sista Penda tamit mi ngi leen di jox takkusaan yu yéeme ngeen xaar ko rajo dina ñëw ak programme yu am doole jox leen ay programme yu riche dina ñëw incha allah ci fan yi je pense que Lamine Bayla Sène tamit le dimanche ak jataay politique Lamine Bayla Sène Dunia Sport mi ngi ñëw en tout cas rajo Dunia mi ngi ñëw ànd ak yéen maanaam léegi daal li ñuy xaar mooy les partenaires yi nga xam ne ñoom laa waxaloon pour Rap Jolof Showtime mën nañu ñëw waaw dañ ni moon man rek nañuy déglu mais ñëw leen waaw suba dinaa leen wooyee ñëpp ngeen ñëw ci Rap Jolof Showtime ñu ànd ci liggéey bi keneen ku bëgg a partenaire tamit na nga wuti man damay wut sam partenaire bopp ok merci beaucoup jaa ngeen jëf kontaane leen bu baax a baax c'était votre émission Rap Jolof Showtime bégge leen vacances yaa ngi nii ak Mambala je pense que ne vacances yi jot na nañ def nank rek ci vacances yi merci beaucoup Qui est là avec nous, belifa, fu la gisee du ñu jaaxle yaa ngi ak ñun belifa, Nouadhibou yow la ñuy bége, Tafrax Zeyna yow la ñuy bége, Nouakchott yow la ñuy bége, yaay ndaanaan belifa. Tu nous as prouvé tout l'amour que tu as pour nous. Musuma xamne sa tur. Bëgg grand passion moo xamante moo ñu defal liggéey bi yëpp ñu egg fii quoi. jaajëf Pape Makhtar. ñu bëgg waa Njaw yëpp kay. jaajëf. waa ak waa Melo Gang xuma ñoom ñëpp. waa Melo Gang di côté de xuma ñoom Ibson. waaw. yes bi ni rab bi nag mooy loolu quoi dafa kon instant bi ñu ngi si kaw. ok c'est très bien. waaw su ma sañoon nag mooy loolu benn yoonu school laa bëggoon nga laalal ñu. mooy beneen bi yoonu school son laay non accès gul ci mané sans bi mais xam naa semaine bi di ngeen am track yëpp quoi ku ci am track rek bëgg ma ko jox daf may partager lien bi quoi ok merci beaucoup. bonne continuation waay. ayca merci beaucoup kontaan ci waa Njaw googu di leen bëggee saa su ne. ok voilà donc ma jox la benn new track de Slam Young Boss mu def ko featuring Las Melo moo ngi ci biir Lange Ndombo moo ngi ci biir OG Warriors Boubze moo ngi ci biir ak Authentique
track bi li ci nekk ci bagage daa bëri danga war a kudul war na baat man maa ñëw mu yaat la riir oji bël de puusal suma lancement projet bi moom la doon def weekend bi ñu génn fële ca Delta Club ku ma ñuy miir walo am na rap noo nekkatul de ba muy lancé li nga xam ni mooy carrière solo bi nga xam ni moom da koy def moom Slam bu Young Boss génn wax kuy chef troupeau bi ay génn leen projet bu bëri ay bagage track bi ngay dégg mooy rap walo ma bàyyi la nga déglu ko defal sa bàmmeelu biir danga war a kudul war na baat man maa ñëw mu yaat la riir oji bël de puusal sumay eggaat e yeewu di gën a pire seen sommet ci man foofoo gën a baax xanaa la gu ma ñuy miir walo am na rap noo nekkatul de baax mooy ma coow li maa gën a ndaw suñu dëkk di jéngu di flotter drapeau bi fekk ma caw leen bés ni ki tey di ngeen génn wax kuy chef troupeau bi ay ca gaaw leen seen capot yi fii ku fii ñëw ma def ko crapaud te pour ma baal leen foog ngeen def ëbbi ci mil ak chapeau non le zar n'existe pas ils ont tous fait des faux départs pendant ce temps j'étais dans un monde personne ne connaissait pas. Et beau, reste sympa. Désormais j'ai le brassard. Ici sont fantaisistes, vous ne racontez que des bobards. Dama ci formé, dama ko fowé, lo moy def na doon jàmm ak salaam. Teggi cere, teg lu authentique, may la xaalis maa ngi mel dollar. Dimension spirituelle, duma intermédiaire ak yàlla ni longe. Dans la zone il y a hélas à côté kon fojaar di nga bousee. Pour def si bakkanam, di combat ndax ñëpp laa fi daan. Doole Rambo Jet Li ak Van Damme. Hyper téppi daadi gam. Ngeen job leen jeexal naa ko daaw. Seen chef yi gub leen xajaw. Tej mag ñam xool ki njëkk daw. Wutale tokk tuuti ndaw tey di xippi ne gisaan na biis xiifa di soxla na biif dengeen weñ ne biiw coob bi ne biir bay mang ci biir vele brak ba ci wàlla kaayoro dammel tax ba wal rayal ma teg aaro same xalaat bartu li ma fonne ci sama xel. On est là et nulle part, papa, où sont passés mes frères? On s'est vu à la gare et là-bas on a changé les règles. Dans la vie on n'a pas souvent ce qu'on aime petit frère. Quelque part y a la guerre et pourtant on vit là dans la paix. Zéro diff kilo shit, may xoj micro bi seeni fit. Boo may gént gis dama yi, wala def musique seeni beat. Ay pile from domb kin pi, ñoom lañ tomb fuñ gisul i. Kal show rek la duñ équipe type kon boo may song bul ma siñ fils. Flow bi coow li focus, dig la dee ngay def ni Paulis. Rap du diine jobil, diplôme bay sut seeni playlist. Walo DJ Belifa ko bañ ma taali bopp bi jowi sama ndel taxul ma baala gën di giri soo xor si sa bopp succès doo xaan sama ex life est gën a cher budget président ma dee nee nañ dama dof ok may faj seeni mbokk sukkër samay texte ngay get wax ma fan la doo këppatal doo ma gis dama këpp cin bi teg la tànk toog oy tel fël ga di ñoon di king te na ko ma toog kin sa gàlle maam nga def fi sel tranquille ma ba bind bi nga am na taw ram ba kat bi del yaa jël si bopp lii bi bàyyi ko waxoon naa la foog say motif am na taw ba ñëpp si biir ma amoon njàmbaaru wax yaay fotif est-ce que këlam ñu rab bay këlam bu subaa nga may mën gërëm waaye yéen ku raw ku dul rab bolof booy yi fes ki mag ñay gëlëm mag ñay puka jël sama glock shoot la xar final bi jeex may luka sa show bi ngay tànte laa ñëw élaboré toog tuyee kii putain dëmba nga bi laay xiifu leen raxasal su may ñëw rien à faire ndax pak bu taw sama down xalsoo ibadu la pàkk naajo na garantie samay ram maa ngi sama gaay yu ma àndal dañuy ree di la kambal dañoo mise waat si rap baxal xuuri naan mel ni ku seex booy tàngal bu ma tëkkal ak benn boy ku tàngal fii ma lay màccal en tout cas rab wala moo raw man rabu gu la track bi tudd damay teew ba si wax naa la ko tout à l'heure mani la pour percer club set bu luñ tëj yàgg si projet la bu Slam génne Young Boss si àllum kaañ mi metti sa gaay di kaañ yàlla def ma teg si rap jënd saako bon jox sa gaay yi taal man maay ramas di teew biir France te bëgguma xam seen identité def leen France ma ñëw teg balance mais pesé rap ma ñëw teg quantité dama yàgg di xuus muus duñ ma tee duñu duul ku yàgg si duus suus kon nag tëdd saa si guddee ay kon nag tëdd saa si guddee ay kon nag tëdd saa si guddee ay. Ok les gars, voilà bien sûr, merci à les fonds de Slam Young Boss, côté Xumo, content carrément, ñoom Chipé, ñoom Tabar, mes amis, MC Rosso di content carrément, Tal Mustafa, content aussi équipe logistique, di leen jaajëfal carrément, content ci ñoom, ça c'est Rap Kilo Showtime les gars, ayca 77 354 29 55. mu taxabal dugal leen ci baax ex di kike ok mi ngi baax ba nga foog ne ñun géwél leen ci wax ñu reer dafa jot dama xiif MCs mais ni gaynde bu añee woon gi nax léegi rab bi dafa rax mbalax gros kees li ñu rey teg ci gi tax gin gi ndax da nga yeew fekk ma fi ni nga jug bee teel ku jàpp sa bopp du jàpp sa xel ñu bee xool dañu bindee teel ibi dafa mën a rab lu du bee teel bu toon bi du jëriñ bu fekkee sa menuisier bi si bopp koñ bi moo koy daaj jàppal ci yàlla te bàyyi sa MCs bi si baxu dus bi ndax foofu la xaj jaaykatu crème bi du jaaykatu crack ñu laar du ànd ak crack précision du ma def en vrac kon 4-4-44 ñu def track plan bu tuuti comme bis saw leen ni mode pompis wala pousse leen ni mode pousse pousse
jël seen couronne bi jébbal ko Miss Sénégal ndax fii gisuma fi MC mën rap dëgg mooy fay sama carrière cellulaire ñeeme ko ñu dem ci xale muy leer comme centenaire conteneur xeli riimi si ay sineer saga sama noonu kon sanguinaire sandi xeer gën a soxor sa wujju meer Elle s'appelle Eva Crazy. Rap Jollof Showtime. xamuleen moo da ngeen di soob yéen ñëpp ay napp ngeen di gis dama sama combat munul woon ñàkk yee comme différence bi ngay gis si ñàkk sama combat dikkaat na di la yee indi ruxu rap bi seen gembe ñàkk ma woye ba noppi passe de mic bi ngi wàcce baar yi ci midnight ma rap soppi seen gembe mat comme ñetti tere defal leen ci night original ci mon temps maa ngi nii dugg di kay defal leen ci ñeex comme jago sama xeex du jeex guerre du neex may cuub seen drapeau yu weex bisaab mu xonk cooy mel ni bisaab rouge mënu nekk danger ci man dama juddu di jéggi ay miin ñu def ko ay pas de danse Casamance ci biir bi ci beneen timing nii taat ba yegg si rap rek nii taat bu kër ñu yegg si saaga ci Dunia FM. It's hot in here. Accroche-toi, c'est toujours belifa platine. Yow ñii duñu tous ñii duñu tous ñii wax la ñu mën a seen son amul it nekk duñu defe tous jógee sa lamb jey bàkku gën ngay dem di tous yow ñii duñu tous. Merci à Eva Crazy. Okay, on enchaîne directement avec Idisco encore. Avec mon peinture tous. Merci à Kra, Café qui bangi contact ci ñom bu baax baax di côté de Ndiangue Plateau. Cheikh Omar Cité Ndiangue Maquette, merci à l'écran Bailey. Wandomba Alarba King to l'écran. di fo ku la laaj mu doon nekk maay disco sama xel gën a set bir teg disco ñu la laaj ay it ngay teg disco foo fekk ku la aajee ko mën jàkkaarloog pee naan dëbee ko mën ku ma dakarab gaa seen gisuma ko man bu dee talent ngay wër ko may dëkk tan may na la biir na la def ci it nga dog di dóor seen njëriñ bëriwul mais yaa ngi ceegoon yoolu suul dee naa la ñu man mais nga ma ji fay na laa gis big yaa ngi may daal mais man du mu tëgg ndax dama ko tur yaa ni gënal tous ñii wax lu ñu mën a seen son amul it nekk duñu defe tous jógee sa lamb jey bàkku gën ngay dem di tous yow ñii duñu tous ñii duñu tous ñii wax la ñu mën a seen son amul it nekk duñu defe tous jógee sa lamb jey bàkku gën ngay dem di tous yow ñii duñu tous mais naa la duñu tous ku ko weddi si ñoom dañ ma seen rek tiit niveau bay di si ñoom bii kanam na ko xàmmee benn si yoon ndax dina jafe gis ay samedi ci ngoor xelu bu kilaa la may ñu jaaxase ko ndax lyric c'est 10 day tàkk. Merci à Yannick Design. duñu gëm seen niveau dafa low ma takk jaaj ji yéeg ci may la vibes flow yi gën a doogati bu ma jëlatee maa ngi na nga jeges ku mel ni man bi lay dootu ko gisati lii def fa fees ne ko xaaju fi xoola fa mu ngi tur ne ko ci biti ñàkk bexe moo vi dëj mais xam naa dëgg man du ma nit la fi boo dégg disco foo nekk na nga jege nekk ram say doob minimal lekk rek mu ni à ton choix loo bëgg mi ngi tege hôtel 5 étoiles mën fekk du ma jege am the best in the game ku ma suuru laa gisul tey maa bi di ju foo ni nga siisul bii san du ko pesé naan diisul moo raw garab ñu naan tey disul may na la bii na la def ci it nga dog di tuul seen njëriñ bëriwul mais yaa ngi jeegoon yoolu suul dee naa la ñu man mais ma ji fay na laa gisul bii yaa ngi may daal mais man dama dugg ndax dama ko tuul yaa ngi nekk ñii wax la ñu mën a seen son amul yi nekk duñu defe tuus jógee sa lamb jey bàkku gën ngay dem di tous yow ñii duñu tous ñii duñu tous ñii wax la ñu mën a seen son amul yi nekk duñu defe tous jógee sa lamb jey bàkku gën ngay dem Et ce pays disco touche nation avec Las Melo. Direct du thème. Direct du thème, nigga. Hey,
da nga doon sikki sàkk ndax naa ko def ma ñëw sukki saaf leen boxam fi son yu fii lakk yëpp jàppal maa ko def because xel bi daa ñor bëxam ma rabaguma ba tey damay tàngalu mais fi mu toll maa leen merci à Mohamed Mohamed Thiabar Mohamed Sankara sama waa ji maa ngi lay bëggee carrément sama waa ji maa ngi lay kontaane sama waa ji maa ngi lay bëggee sama waa ji maa ngi lay xàppee en bi kaana Thiabar met kaana Thiabar ay kaana kese ñoo fa ne ay kaana ay met kaana ay big kaana ay yang kaana ay kaana kel kaana kaana yow sama man nala sama saxaar xajul ci boy ku ñu jey ba nga dugg diga joomi nay leer fi ci king bi man lay doon seen niveau game fa naa ko boy reer damay dem suma déggee ko ne waa daga non kontaan ci ñoom carrément Ndeye Fatou Mbodj nama naa la ndax ci mine bi am na jet li bari ñëw ñu foog damay agressé volcanique da ngay agressé wut naa peel balaa may teew toog di xaar ko pig di ma agressé du rap rek mission la ma àggali wa ligne bi nañ ma xaar tuuti rek nañ ma xaar tuuti rek même bu desee 5 minutes dinaa ci jël benn auditeur wala deux boy di ngeen télé wét naa rotation ci seen télé seen game na ngeen ma koo santalee du yàgg ma joxaat leen beneen délai maa ngi nii wax ma soo gisee keneen soobee ñuuloon ma ñëw seppi leen mënumaa ñàkk ne suukar ci lem indiscutable seet leen feneen ey xaaral ma noppi te bàyyi bit bi di réeko seen texte yee rap jot na nag ngeen fi réeko yéen a ma doon laaj moo tax ma ñëw def les champions Flow Up 2023 dëgga indi waale meew bi ngeen jar Las Melo champion Flow Up 2022-2023 il s'appelle Las Melo from Wallo Side Lange from Domba Side Lange Jibril et Fabida ba yaa ngi cool nekk waa Ndomba ba ñëpp ñi ngi am jàmm ba gaay foofu ñëpp ñi ngi am tawfeex ba seen xol yi dëgërul ñi ngi koy oyofal muy feex xol bu feex daa baax ci nit dara du doon kaa ci yow lépp danga koy gérer merci à les femmes travailleuses de la CCS Koumba Diop Ndeye Diop merci à Aminata Diallo direction ressources humaines ma wax ko happy birthday to you my brother Ametal Diop par anticipation ñu souhaite le big birthday di la ñaanal longue vie prospérité santé bu sakkan ak bonheur yu bari waay nga ciy bég di bégaaleel say am di jàmm ñëpp bég Ametal Diop Ametal Diop CSS Ametal Radio d'Union Amet Wallo ñu lay souhaiter big birthday le rap est dans le sang comédie show Fly est dans mon cœur mon équipe pro passe pour faire la pub télévision t'inquiète c'est moi l'équipe qui est le micro tu le micro laisse le blanc se faire quelques diplômes oh yeah oh yeah oh yeah saw si ten bi root si xel yi li ma dëgër bopp tax seen bopp to xel yi fexe nga ba jub Seleman John du côté de Ndiangué merci à Mau John Ndaraw Diop Mbaye Assa Diagne Ndiangué Lemine Ndiane sama waa ji et Madame Diop aussi les mots dans ma tête sans mêle on n'a jamais fait la guerre je te fous la paix petit bébé sans père et mon le rap mon frère c'est le goût du son Mbaye Ndiéré Maswad depuis Ndiangué le grand Moustapha Bo wallo wala ci dawlin ku ko bañ dee xajal ma géew gi ceeb la ñuy bay solo le costume dang ma doon xet ma doon sa jawrin kay ñu dem ndeer mu wala ji guy doomu DG barak du tuuti ndoom bu jub am cosaan Dakar gi jàmm ma gën waaye commerce sa xol fii bëggoo ma rap may fanaan sa xol bii commerce sa xol fii juddoo si guerre kon tuxal kanoo fiis commerce sa xol fii soxor di rey may faxas sa ay biis commerce sa xol fii xasan sa xel gën sakkan sa ay duul commerce sa xol fii abi bebi ab pel bi gaskan er bu dee bi abi yeewu baskan pay bi teewul ñor di gur bu kattan foog sa heure bi xamoo heure bi jot sax sa heure bi sax sa day sax ba may comp jël ma PV WhatsApp da ngeen sonn nit ñi compte ay tan bro hi guddi guddi pikin ngeen di caw ni picc yi évidemment MSC di seen biir dama produit seen fit dundu ganaar ngeen may ñor di et puis man may gaynde seen biir kumar na naan paat seen di bay biir sama neem dafa fiir sinon ça va Lange Adi vibe Empire MC ok voilà bien sûr merci Lange de Ndombo ay xeetu jëmm maa ngi lay bëggee bro
xeetu jëmm ji xeetu jëmm ji di encourager les candidats ñi nga xam ne ñooy def baak ñu leen di encourager bu baax a baax ànd ak ñoom gunge leen Thiernom Niafam signé MC Benina Boy noon ça c'est man all the time DJ Belifa l'homme de tous les temps on jafam on non fo ku ci nek am nga li la mëna wax na nga japp julli deug dina ar ko ci deug deug mbina ma dawal nuru ci wala gelawa sama tur deug moy Ousmane Diaye suma xam mën nga ni MC Bang fu ma tell ñu ne dafa bari fam kick dem moy MC Bang ki oblaaju du walé febar la damay walé ma man sa bay waye yenn sa ngay naxasal da ngay naxasal ma man sa bay waye yenn sa ngay naxasal yow dangay naxasale maman sa bay waaye yow mi dangay naxasale MC Bang moom dafa mën a rap papu market bi ak nitam ak ñoo ya nga xam ne dafa mën a rap papu market bi ak nitam MC Bang moom dafa mën a rap papu market bi ak nitam ak ñoo ya nga xam ne dafa mën a rap papu market bi ak nitam ten yoon jaafa on non tof ten yoon jaafa on non tof ten yoon jaafa moo dem jubal ten yoon jaafa on non tof ten yoon jaafa jaafa ten yoon jaafa ten yoon jaafa ten yoon jaafa moo dem jubal ten yoon jaafa aha dama gent big rapperu gal seeni ñepp jebulu si naan yaay suñu yaakaar tey ëllëg waaye nooree ni génn ñu si dama yàgg jiñ dama nax dama xiif dama jaay fu ko jaay indi bénéfice tega ca diin ni ceno jalo ak mal xiif sacrifice sa MC ndax dama xiif lu ma gën a màgg gën a bëri ennemi pusal fii ma rey ñi bëgg xade fii képp commande te nekk si boppam di pare seen dee ngeen fañu dafa fay ñi newoon sama ginnaaw di ñooy king bi ñi ñabisal mo ay ñaati dañu ñoo ma fi xeex bu rek ma fay fan nañ na yàlla ma fal yow reyante ennemi ra ba gën di jëmbandi ba ñu wax jëppandi mi soppi leen sama mel di fokk fokkati maa ci o bi tamata loxo ne bis ni tey mënu mën a bëgg fi déggati yow dangay naxasale maman sa bay waaye yow mi dangay naxasale MC Bang moom dafa mën a rap papu market bi ak nitam ak ñoo ya nga xam ne dafa mën a rap papu market bi ak nitam MC Bang moom dafa mën a rap papu market bi ak nitam ak ñoo ya nga xam ne dafa mën a rap papu market bi ak nitam ten yoon jaafa on non tof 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 ten yoon jaafa ten yoon jaafa ten yoon jaafa ten yoon jaafa moo day jubal ten yoon jaafa ok MC Bang mi ngi noonu na boy noonu voilà bien sûr ci track boobu mu tuddee ko Thiernom Niafam merci à tous les fans de MC Bang MC Run di ko bëggee carrément moom itamit mi ngi gàddal xud actuellement déglu émission rap jële showtime content ci ma brother Dop Kill di leen jaajëfal sos ni actuellement ñoom tamit ñi ngi fële ca Thiabax bëgg leen sax su ne 400 logements aussi ñi fa nekk di ko faire rap jële showtime yow di leen bëggee kontaane leen macha allah. ngeen di laab ni ki dàkk ji sàcc fi doo leen yem doo samp sa tànk si banque si noo looy lekk ñoo lekk xaalis su rab bi sa rab bi xoos nga si ñoom lay yéey ñaaw nga sa doom bi gi ñoom lay nekk sànniti xeer bi si ñoom lay yem saagante ndey bi si ñoom lay mango ko vla donc ci loolu la nekk yéen a ngi kus mbaa yeeg ngeen ñoom leen di kus mbaa dayu ngeen Karabarik moo ko composé ànd ceeg Samba Posi dee di bëgg tàgg di dëgg wet ni nit ku dee ci pandémie di ko en bilu nga ni mi da ngeen tekki mii du feeñ ci kanam yi fatal ma fépp ñu yooleel leen xajal ma fecc fi yooleel leen seen xolay métti si loole dib dund gis ci biir man de man si loolu la comment tu vas wax ma yow si lan nga ne ñun de ñu si duula la yéen nag si loolu ne si loolu ne ah si loolu ne kulu keke si loolu si loolu ne loolu ne yéen si jàmm si loolu ne loolu ne yéen si jàmm si loolu ne ba jàmm ngeen nam si loolu ne kulu keke
nekkur lu mu dëll na ànd cool tey dënnu si loola ne fa laa leen fekk man di ngeen ma gën a jox gëdd ci simili man laa leen may mag bu mu ci fëgg ma këpp du ma tere fàtti turu vautour man na la mbay fataw ay def comme bang di càpp sa poupée yeneen gars yi copié ne leen ñu rang te daggati tikke xolo kara bu sol nga loolu réewande bi laa bëgg a wane xale laa ka sa concert yi may fay laay jëndee goûter xolo bu dee réewande peru dal voilà bien sûr ci loola ne yeneen ci jàmm kontaan ci carrément Maguette Raki Combis ñu ngi Rosso Mauritanie Escale ay soda ci loo nekk ci loo ne ba yaa ngi ci jàmm kontaan na la bu baax a baax ok les gars voilà bien sûr émission bi jeex na di jéglu baax a baax auditeurs yi nga xam ni déjà ñoom jotuñu leen jël ci émission bi te ñu bëggoon dugg participer ci biir émission bi noonu la Rap Jolof Showtime na ngeen koy xaar samedi 19h 21h mercredi 22h dinañ commencer léegi ak ay invités voilà bien sûr di jéglu baax ñi ne ci ligne bi di insister pour dugg waaw mais dañuy insister quoi te bu allo sur la ligne. allo maam. oui. ça va naka. waaw dama xam ne yow la rek moo tax ma jël la sax xam léegi gars yi ngi woote bu jëluma kenn mais yow moom foog ma jël la quoi. waaw gis nga paa bi de moom gis nga de. mais wala boog. mais naka yaa ngi cool. ziar ak magal. naka waa Gale. ça va tout nice. ba ñëpp ngi ci jàmm. lépp nice maam Alpha. naka foofu jàmm gën sànq rek maa ngi lay nuyu. di nuyu aussi Laye Couture ak Maman Wuli. dégg la maa ngi lay sooy sànq ba ngay commencé maa ngi lay dégg oui Maman Wuli aussi vraiment nama naa ko trop sama yaay jooju. ak Laye Couture vraiment. Laye Couture vraiment maa ngi leen di bëggee ak waa Fass Baye Jamil yëpp nag. dëgg la dafa leer maam. mais maa ngi lay kontaanee bu baax. non naka yaa ngi am jàmm de. waa nice maa ngi ci jàmm way. jaar bu wér. walaay kontaan ci yow bu baax a baax. depuis 23h ba léegi maa lay dégg. merci vraiment merci xam naa loolu. këndëng. xam naa ne këndëng yi mooy jàpp ñëpp. dégg nga de gis nga de. këndëng yi mooy dajji ñëpp. jaar ak magal bu wér. waaye nag mbégte rek. waaw d'accord dafa leer. à la troisième mandat mbégte rek. gis nga de waaw tey gis nga de. maam Alpha. jaajëfate. joxal ma ko Aliou Mbaye. naa def. boobu laa nam ma. Ok, merci beaucoup. Ciao, bye bye. Ok, merci, Pape Malik. Voilà donc, Pape Malik dit contact carrément. Dit que big machallah, voilà bien sûr. Contact tous nos auditeurs. Dylan Djadjafal Sassoune. Raoutez aussi les fonds de DJ Belifa. Voilà bien sûr. Dylan contact Sassoune. Nous partout, hein. Ñu ngi partout fans Belifa ñu ngi partout voilà bien sûr di contact ñoom carrément ñu ngi may woo Thiès gars yi ñu ngi woote partout voilà bien sûr di wane seen mbégte mais juste rek ñu ngi ci waajtaayu 7e édition festival dalal jàmm ci Richard Toll je pense que ni le 5 décembre la bay le 10 ñu waajal ko bare na lu ci xew aussi bare na lu ci xew je pense que ni temps yi wàllu events fan yëpp ñu ngi def ay réunion yi nga xam ne ay huis clos lay doon mais dinañ amal benn réunion générale bi nga xam ne aussi dinañ ko def ak les membres de wàllu events ñëpp dinañ teew voilà bien sûr ñu gën a yaatal nekk ci liggéey bi quoi mais incha allah rendez-vous le 8 concert plein air lañ leen may gratuitement je pense que ni pour rappeurs yi ñëw wane seen talent mais am na lu ñuy waajal lancement festival bi aussi day am lancement festival bi ak Jobal Art dina am fan yi rek du yàgg ñu tegal leen benn show bi nga xam ne show la ak Jobal Art mais entrée fay lay doon entrée fay dugg fay mais fay bi nag du weesu 500 wala 1000 francs voilà bien sûr gars yi comprendre ko noonu bëgg gars yi def seen participation ci li nga xam ne mooy lancement festival dalal jàmm ci Richard Toll ok les gars bëgg leen saa su ne jàmm xel jàmm bët jàmm tànk jàmm yaram jàmm mbokk ñu di ko dox di ko wax di ko jëfe saa su ne jàmm ci kër yi jàmm ci mbokk jàmm ci ànd bi jàmm ci nekk ni jàmm bi rek bi daal tur ko ci réew mi sunu gaal voilà donc bëggante fongante ay nit loolu ñu yëgee ñi mën a ànd rek nañu ànd c'est ça loolu mooy àdduna voilà donc waaye ku nekk rek macha allah voilà donc nañ koy ñaanal jàmm ak mbégte bànneex saa su nekk mu ciy dund rek nekk ci maanaam gëm sa bopp rek mu am solo ci àdduna gëm sa bopp jaamu yàlla liggéey jaamu yàlla waaw fonk ko way jur yi c'est ça ku la mag aussi nga jox ko cër loolu aussi da ci am solo ku la mag dañ ne ku la mag ëpp lay sagar waaw chaque jour nañuy jox ku la mag da nga koy jox cër nga jox ko respect total voilà donc le respect together ku nekk aussi fexe maanaam respect bi nga yore nga partagé ko ak sa morom voilà donc tout le temps parce que nit dinay bàyyi lu bëri fekk dafa am lu tax
waaw dafa am lu tax loolu na koo comprendre da nga yaakaar ne yaa ngi ci fekk nekkoo ci noonu rek la ñu jàppante yëgante dund ci jàmm nekk ci jàmm ñëpp nekk si jàmm salaamatan daa iman rendez-vous émission Ndenkaane lundi 14h 16h mardi 14h 16h mercredi 14h 16h émission Ndenkaane ñëwaat na semaine bi nag dañ demoon congé émission Ndenkaane waaw mais dinañ ñëw lundi incha allah démarre ak yéen wax ci actualité yi indi leen fait divers yi tegal leen ay waxtaan yu am doole Oustaz Ibrahima Mbodj aussi mi ngi naan ma moom vendredi bi dina tàmbali Oustaz ma dañ la namoon ci rajo bi vraiment Oustaz Ibrahima mi ngi may woo tout à l'heure naan ma dina ñëw vendredi kon les fonds de Oustaz Ibrahima Mbodj nañ ko xaar Oustaz Daouda Diallo tamit nee na dina ñëw jeudi 21h Ousmane Fall nee na dina ñëw mardi 19h émission naar yi Amadou Bàcci Sarr nee na dina ñëw les jeudi ànd ak yéen Bab Mohaji nee na ma dina ñëw voilà donc Abdourahim Baro ak Abou Bari nee na dina ñëw les mardi ak kan Sista Aïcha Tambra moom mi ngi démarré waaw moom démarré na ok Sista Aïcha Tambra mi ngi ñëw ci matinal yi mi ngi ànd ak ñoom les matinales voilà donc di leen jox de 9h